الذي أنسى أزال وجد الغم مرامي وجدي bi waaw la waroon waa Daaru Salaam ci ñoom defal nañ leen ko la waroon waa Ndookaa ci ñoom defal nañ leen ko moo tax ñu bëgg toujours muy nekk fii nga xam ne tool yi kenn du mar kenn du xiif kenn du jaxle ñu ciy sant bu baax nag sëñ Xaadim Fall ak sëriñ Saliou Fall Mbatt mii ñu taxawal ak mbooleem jàmbaari xel comme ndax cant gi moom ma nga tàmbalee rek ca ba leen ñëw waree ñu bàyyi lépp ñëw ndax as-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar wallaziina taba'uuhum bi ihsaanin radiyallaahu anhum loolu rek moo leen bàyyi fii as-saabiquuna al-awwaluuna mooy ñi nga xam ne mbir mii bi muy métti ñoo fi jiitu ñoo ci gën a daj ay coona ñoo toggoonteeg lépp ndax tey jii àll bu na yanjang lañ nekk nii waaye ajjuma ku ñëw indiwaale say oto boo ñëwee boo nee cëpp rek mën ngaa dugg sab dal nga tàmbalee tëdd ne la kon ñoom ñooy defar la te loolu seen ab coono la loolu laa ne wax ne cant waroon na ci waaye cant gi ci dooleeku mooy sëñ Xaadim Fall sëñ Abdoulaye Gueye dal bii dañ daan sonn ci organiser leen sonn ci utal leen dépense sonn ci utal leen oto sonn ci jox leen gasoil ne leen dem leen ngeen jiitu juñu mbooloo mu ñëw dal ci ñoom ci seen njàmbaaru bopp ni ñu tuddi seen bopp du tur wu dëgg muy jàmbaari xel egg ci dugutu leen ceeb joxuñu leen diw utalu leen ay baas utalu leen ay oto lépp ñoo koy organiser seen bopp ñëw ne jëwriñ ñu ngi nii ñu àndandoo ñëw ñu sax ku demee noonu koo xam ne nag da ngaa jóge Daaru Rahman wala nga jóge Daaru Salaam wala nga junee nit ñi soo ne maa suñu waa daara maanaam seen waa daara nga ne kon moo tax dal bu mag bi amee noonu solo ñu leen di sant bu baax di leen gërëm bu ko defee nag liñ ciy dool rek c'est mooy wax nit ñi dalin wi dal bu mag bi ni ñu ñëwee ba ci digg bi ñu dal ko boo xoolee tool yi am na possibilité ñaari yoon ñu ci jëm benn bi mooy yoonu forage bi ku fa dugg da nga dem ci wàll nga féetee gànnaar waaye boo ko dépassé tuuti fi camion yi gaar balaa ngaa egg fi camion yi gaar ci kaw raana bi am na beneen yoon bu dugg jëmaat ci côté forêt bi foofu moo jëm ci dal bu mag bi en même temps itam moo jëm ci digg nga xam ne nii moo mujj ci tool yi su ko defee liste boobu nga xam ne sëñ Mut Jaxate jàllale woon na ko léegi kenn ku ne rek ñu ngi lay ñaan fañ la wax ne la jaare fa pour dal fa nga dal fa bu ko defee rek liggéey tool bi mayee ndox du jafe saytu tool yi du jafe bàyyi si soirée bi nga xam ne moo war a wax nit ñi xëy leen jëm fii xëy leen jëm fii bu ñu dalee noonu dina mën a orienté kenn ku ne bu xëyee suba xam fa nga nekk ak la fa des ci liggéey muy doxal na ko nga mën caa dem. macha allah jëwriñ Serigne Souhaïbou day mel ni leeral yi am na solo mu mel ni mbooloo yi fasante ko ñoo war a jóg ñëw Xelcom nag di bëri bu barkeel lan ngay leeral ñi nga xam ne ñoo war a ñëw teewal seen jëmm def li nga xam ne moo gënal Serigne ba dem yóbbaale njëriñ def benn fànn. dëgg la mooy yeesal pas-pas rek xam ne lii ab xare la xam nga lan mooy bali mooy jëf ji ban fital nga koy sox mooy xol boo xam ne yéene ji dafa sell fii du campagne dara neexu fi ñëwuñu fi ngir bakkan ab àll bu na fur ngelaw laa ngi nii tàngaay waa ngi nii waaye nag ngelaw lii ak tàngaay bi ak coono bi ak xiif bi lii la yàlla jar man xamila saalihan fa li nafsihi léegi nag ku nar a ñëw bàyyi sa kër dugg ci tàngoor wi dugg ci ñax mi dugg ci xaaxaam bi rek fexeel ba booy dem nga jëriñu loolu nag mooy nga xam li la fi indi boo xëyee suba war a dem tool bu ci boole ay coow bu ci boole fecc bu ci boole dëgg rawatina rek gerte gi nga xam ne ñàkk doom ngay na nga xam ne alal suñu borom lañ ñoom doom ngay sëñ Saaliwu mi nga xam ne moo leen yilifoon sax yeeyalewul woon boppam gerte gi rikk maa ngi ñaan bu kenn liggéey ba war a dem naan naati bi ci gerte gi yóbbaale fi ma waa kër ñu barkeelu sëñ bi loolu kenn attanu ko ba sax njaboot di ko attan ku ko dugal sa kër rek loolu nga sax njaboot barkeel bi mooy ñàkk wi soo demee yow yaram wi nga doon liggéey bu taqee poussière nañ la raay teg ko seen kanam loolu mooy barkeel bi barkeel suñ tubaab toll noonu bu ko defee rek loolu buñ ko defee bu ñu ñëwee duñ fi yàgg te liggéey bi dana sell liñ bëggoon ci sëriñ bi ba tax ñu bàyyi suñu njaboot buñ delloo dinañ ko am. waaw sama gars yi incha allah mu mel ne fi mu toll nii ñu koy xool ñu ci àllu Xelcom bi te ñu ngi foofu départ démb Touba 6 heures daal di agsi teel a agsi te bañ kasee ba léegi ñu ngi nekk ci xidmat yi rek nekk di baas ba jamono ñuy wax ak yow nii tey la mën naa ne tey la ñaareelu fan ñu ngi ci baas yi te ba ñu ngi ci toll ci wàllum politique yi te am na yeneen baas yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw ni nga xam ne baas yi ba pare yoo xam ne ay dal lay doon lu ci mel ne section yi fi war a ñëw
daara yu mag yi fi war a ñoom ñi nga xam ne ñooy yor wàllu responsabilité yëpp tamit ñu ne war a taxawal seen baas maanaam Sëñ Tuubaa daa doog lépp rek jëlu aaju ci ñoom fi mu doon yëpp xooli xel ko yëpp ñoom ci ñun la aaju ndax fii bërëb yi ñu nekk nii ngay gis baas yi nii mooy bërëb bi nga xam ne mooy daal bu mag kooku moom dañ na koo jagleel te dafa jiitu suñu judd xëy na nag ñu ngi doon ñëw daal di ñëw toppaat ci ginnaaw di seetali rek waaye daanaka am na moom ñoo xam ne ñoom la ko sëñ bi joxoon maanaam ñoo ko doon doxal mais suñuy gën yàlla tey am ñoo xam ne man ñoo xam ne tamit ñi ngi jiitu ñu ngi topp seen ginnaaw ñoom it ñu ngi wàññi woon yi wax dëgg yàlla so xew ñu dara ñu ngi laabiré ñi nga xam ne moom lañ ci man ñu it ñu ngi def suñu kem laay kattan yëpp dañ xëy ba léegi wénu ngi amul nii amul laa amul naam démb rek dañ maree naan daanaka ndox sax ñu moyen 5 daanaka démb rek xaw nanoo lot loolu ndax daanaka démb yi loolu ndox surtout ndox amu fi waaye Sëñ Tuubaa ndeysaan ak Serigne Sall yi nga xam ne moom mat a jëfal bu ne xam ne moom comme 221 TV moom mu mel ne jamono ci ginnaaw defoon naa ci ak jàngat defoon naa ci waxtaan ñoom ndeysaan suñu borom moo dogal fu ñu dem rek ñu nga faat ñoom ñu ngi jëre seen liggéey bi bu wér bi ñu ngi ci yoon yi te dañuy dem kenn wér ci ndax mbir mi moom ku ne xam ne moom ne sëñ bi moom fii yaa ngi ci départ di ko liggéey rek mu lay fay ngeen di fay te ñoom wax dëgg yàlla Khelcom 221 TV moom fu ñu dem programme mun mën a dem ba ci Khelcom jigéen ñi nga ànd ak ñoom ñu ci liggéey bi ñuy jël gars yi wax dëgg yàlla nekk suñu liggéey fonk ko loolu ndax it ci yor Khelcom 221 TV man daf may yëpp ndax ndeysaan moom daa yor section ndox bi boole koog yor site bi nga xam ne mooy Khelcom 221 TV moom daanaka moom xeet liggéey ni liggéey ci biir moo yéeneen section yi ci gère yëpp te wax dëgg yàlla du ma ci gis benn boo xam ne sooxe na ci ndax ndox maa ngi dox suite baa ngi dox lépp liñ ko teg ñu ngi dox wax dëgg yàlla dañuy ñaan rek waaw Khelcom 221 TV moom dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam. jamono jiñ toll nii ñu ngi nekk Khelcom ci dal bu mag bi di Daaru Salaam daare 10 ànd ceeg ndaw yi nga xam ne nii ñoo di jàmbaari Khelcom ànd ko dongay tërbiye Serigne Saliou yi depuis démb ci altine ji lañ fajar woon jóge Touba ay 6 heures lañ fa déparé jëm si Khelcom ngir jiitu si wala taxawal wàllum baas yi nga xamante ne nii moo nekk nii ngay seen ngeen seen si côté yi nii suñu ginnaaw ngir mbokki taalibe yi nga xam ne nii ku jóg na dal bu mag ba war fee ñëw mën a dallu lu toll ci ay limi baas ay ñaar fukki baas mu teg fanweer parce que ñu indi ko fi ak i madla ak i pied ki basa ngir bëgg a taaral dal bi ba nga xam ne nii mbokki taalibe bi buñ ñëree nañ am mën a fu ñu mën a teg seeni bagage buñ liggéeyee ba dallu jot nañ mën a am fu ñu dallu mu waral depuis boobu démb ba léegi ñu nekk ci ndaw yaa ngi nii boo gisee ñi nga xam ne nii ñoom waaye techniciens yi nekk ci base yi ñu ngi ci te ay ndaw yoo xam ne nangoo liggéeyal sëriñ bi depuis démb ba léegi sa xëyee ñu ngi ci te incha allah xëy na li ci des bëreetut bari na si côté wante saa su ne ñu ngi ci daal ba dikk départ ba incha allah balaa mbooloo mee ñëw fekk ñu tënk lépp jamono ji ñu ànd nii ñu ngi ànd ak waa su mel ne Serigne Saliou Fall Mbattu jëwrin ak Serigne Baye Moussa Gueye mi nga xam ne nii ndeysaan maa ngi leen ñoo xam ne nii ñu àndal ak Serigne Saliou nekkoon ca daara ja ba tey ji ñu àndaat ak ñoom liggéey bi si depuis jàmbaari Khelcom dal bu mag bi mu mel ne ndaw yaa ngi ci di taxaw nag te lépp incha allah balaa àjjuma ji bu soobee yàlla la 25 bi nga xam ne nii moom la Serigne bi joxe ci départ bi incha allah lépp dina féete boo taw feex incha allah bu soobee Serigne Saliou. waaye ca mu mel ne ñi ngi jaajëfalaat baax a baax mbokk yi internet yi nga xam ne depuis ba programme bi sëñ Cheikh jàppee date bi ba léegi mi ngi couvrir événement yi moo xam caravane yi ñu amal ci biir dëkk bi moo xam waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir dëkk bi lépp dafa mel ne Khelcom 221 TV déjà mi ngi ànd ak ñun di couvrir événement yooyu ngir mbokki internet yi dara bañ leen cee raw kon boog ngeen bàyyi xel bu baax a baax Khelcom 221 TV mën ngeen ko am sur YouTube boo duggee tey boo xoolee chaîne bi bul fàtte abonné wu kon Khelcom 221 TV déjà ñu gën ci xam Baye Saliou Maw kon mbokki internet yi ñu ngi leen jaajëfalaat baax a baax waaye di jaajëfalaat baax a baax ki doon couvrir événement bi ba kenn ku nekk mën koo gis mu nekk Baye Saliou Maw mu xekk Khelcom 221 TV ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax ndax depuis boobu léegi ñu ngi couvrir événement yi di ko topp benn par benn ngir mbokki internet di mën koo jot kon jaajëf ba ajjuma incha allah rabbi ci départ bi ci tout le monde ci quartier yi ne ci Touba te Serigne Saliou am fam penc ci des na fa amal ay départ rawatina buntu kër boppam mi nga xam ne mi ngi ci jumaa ji kon mbokk jaa ngeen jëf jaajëf Khelcom 221 TV wa rahmatullah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ginnaaw bañ leen nuyu waate baax a baax jaajëfalaat leen ci topp ngeen di topp Khelcom TV 221 mu mel ni actuellement ñu ngi ci Khelcom
lépp ngir wàccaayu liggéey bi nga xam ne ndeysaan Serigne Touba Serigne Saliou lañ koy daal di defal ndeysaan mu mel ne ñu ngi ci installation dal yi Serigne Saliou ma rahmati c'est parce que dafa mel ne démb la gars yi teew ci liggéey bi ngir mën a yëwénal dal yi ba bu mbokki taal bi ñëwee mën a am fu ñu wàcc actuellement jàmbaari Xelcom moom teel na ñëw ak lu ci mel ne daara mañ max noo rëy nii ak lu ci mel ne groupe samay doomu day wàkk Serigne Saliou ak yeneen i dal yeneen dafa mel ne ñu ngi arrivé fii ci tooli Xelcom Daaru Salaam 10 actuellement ajjuma la départ national bi ajjuma ci boppam dañuy départ mais actuellement dafa mel ne Baye Fall moom teel la ñoo jiitu ngir mën a taxawal dal yi ngir mbokk taal bi ñëw ñu daal di mën a commencé liggéey bi waaye luñ ci mën di am na kenn ku nekk rek def ci yoon wi ndànk ndax booy wuti jëf ju baax jërul nga yàkkamte de parax bi ak ndok man la ci fekk ak nangam ak nangam kon ñu ngi soññiwaat mbokk yi bu baax a baax xëy na bu dee yoon yi diggante police ak gendarmerie def nañ négociation bi ba nga xam ne am nañ yaakaar ci ne yoon yi ku ci sa dawal rafet ku ci nekk war na mën a bañ a am benn gàllankoor ci sa digg police ak gendarmerie mais actuellement daal ñu ngi soññeet mboolem koo xam si ne rek yaa ngi ci liggéey bi sax parce que nag jëwrin son bu ndooy rilwaan démb rek daan na fay teew ak ku ci mel ne jëwrin Serigne Khadim Fall jëwrin Baye Moussa jëwrin liggéey bi Serigne Saliou Fall Mbattu moom actuellement mi ngi ci tool yi nii waaye daal ñu ngi soññewaat bu baax a baax jëwrin Serigne Saliou Fall Mbattu bu baax ak mboolem équipe bi mu àndal ñu leen wax jàmbaari Xelcom dal bu mag bi mboolem koo xam si ne ñëw nga ci tool yi saa yoo laajtee jàmbaari Xelcom dal bu mag bi des na la wan dalu Saliou Fall Mbattu fan la nekk mu nekk faak jëwrin Baye Moussa jëwrin Serigne Khadim Fall Baye Sall الذي أنزل